Assalamualaikum sama gaya. Mangi fi si Richard Tola, à 300 km Dakar. Pour sama ben client bo xof deug yalla xam ñu ngi so xamanté vraiment ku baax la yalla rafa jamm ci barke sidina mo xamé saay mba contane nga waaw nga na bu baxé hein ligé bi sen ah gaam na jarna yalla ma sha Allah yalla la ko baxé Allah mo min way jajeuf way sama gaay.